على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا yàllaa ko xam yàllaa koy atte alxadiisu assaabiu عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الدين دين النصيحة موي لابيره قلنا نوخ نكو لمن أنا نيال كان لا ني لابيره قال من لله نيال يالا ولكتابه أك نيال تيريم با ولرسوله أك نيال يونتيم با wali a'immatil muslimina ak ñeel kilifa julit ña wa ammatihim ak dooloo seen ñoom julit ña rawahu muslim ku ñu dàkkantale abu ruqayya tam tudd tamim ibn awsin moo ne yonent bi daa waxoon ne diine daal mooy laabiire fekk na diine lu laabire dong waaye day wone ne laabire dafa réy lool ci diine ba mel ne moom mooy diine na waxe woon rek ne alxajju xarafatu arafa mooy aj te fekk na arafa dong du aj waxinu fadli la yonente bi waxee ne diine mooy laabire dañ ko ne waaw ana ko ñuy laabire mu ne yàlla ak alquraanam ji ak yonenteem bi ak kilifa yi jiite jullit ñi ak nag mbooleem jullit ji des boo delloo ci yenn téere yi sara addis boobu daañu leeral lool leeral bu yaatu nañuy laabiree yàlla ak yonante bi ak téere bi yàlla bi ak kilifa jullit ñi ak mbooloom jullit ñi waaye ci gàttal nañ ñi laabire yàlla moom mooy rek li war jaam bi ci gëm ko wéetal ko bañ koo boole dara ak topp ko dem kàttanam loolu mooy laabire digganteem ak boroomam laabire alxuraan nag mooy gëm ko jëm koo xam jëm koo jëfe te yàlla rek tax dem kàttanam laabire yonent bi itam mooy gëm ne yàllaa ko yónni lu mu jottali ma ngi ko jële ca yàlla boroomam nga jéem nag topp la mu indi gam sa kàttan laa biire kilifa jullit ñi mooy xam ne kilifa yàllaa koy def nga nangul leen ci lépp loo xam ne koo santaane te mu doon digalul yàlla ak di moytu lépp lu ñu tere te muy lu yàlla tere te di leen dimbali ci lépp li tax ñu mën a matale seen taxawaay ci kaw suuf ci wet gu ne nga leen cay dimbale kem sa kàttan laabire mbooloom jullit ñi nag moom moo yaatu lool mooy ni ko jullit bu ne nga yéene ko li nga yéene sa bopp fexe daal ba foo toll sa bopp jullit nga di ko yéene lu baax di ko waxal di ko defal loo defe ne soo ko ca laabiree mu xam ko def ko amu yiw nga laabire ko wan ko loo xam ne it soo ko laabiree wax ko mu moytu ko mucc ba tey nga wax ko mu moytu ko ndax mu mucc hadiis boobu am na fu ko sëriñ bi tënkee ci ay bayit te bay dee mu tënkee ko arafi muhammad moo tàmbalee mudda bi imaanin wa nafyika sharik lillahi nusxata taqud bila furuq xaawil nasihata alkitaabi taaliya lahu wa dubbahanhu tukram aaliya malik nasihataka xayra alxalqi amin bima qaada lahu dul xalqi mudda liman amma ذوي الإسلام نصيحة عونا بلا ملامه
دار نصيحة لغير ذي قصوص فهذه هي نصائح النصوص ونك دانيلي مج وانفع بهذه الأبيات كل من أحبك يا خير محبوب. الحديث الثامن على